la say wax metti metti kuy waajur rek metti na bàyyi moom kër jënd kër dee wacce ko fi nga dindi kër génne sa ndey sa yaay sonn lool jaboot ànd ak yéen nga génne lii ku mu metti ku ne metti yaay mi dana torox kii métti na de kii da dana torox ndeyamam ji mu génne bagage am yi jóg ko ci mbedd mi Ndiaye da dina torox ndeyam ji di nit ku baax ku gëm yàlla ku mën a muñal seen ndey muñal seen baay yore leen Ndiaye xëy génne ndeyam Ndiaye yal na ko yàlla alak Ndiaye mii yal na ko suñu borom alak moom moo ko jur mu génne ko kër moo ko jur ci biiram Ndiaye mel na koy bee ko jur ci biiram Ndiaye génne ndeyam ba ci gu ndara kam la ko génne Ndiaye yal na ko yàlla alak Ndiaye yal na torox non ñu ngi gañ ñu ah ñu boo ko war a génn yaay booy lan nga gis sànni kàddu gis nañu yaa ngi jooy affaire métti na la torop ndeysaan dañuy gis doom bu jëndal yaayam kër mais dañoo gis doom bu génn yaayam kër ndeysaan Cheikh non Cheikh waay koy gis su mat weer léegi la ko yàlla raam la 22 la luye woon ndayam jële ko fa mu luye andi ko ni ko ñëw leen ngeen dëkk fii ci kër gi ndax foofu dafa xat ñëw def nii ndayam ñoo ko gis dañoo gis ne doom day jëndal yaayam kër dañoo gis ne doom day jëndal yaayam kër mais mu dafa jënd yaayam kër goro sax day jëndal sa goro kër boo amul kër nga luye appartement dugal ci sa ndey ak seki moom mu def nii ndayam ba tëggu ndara kaam te mu nokk woon luye ca nama yàlla baal ca 22 ndayam jële ko foofu andi ko fii ñu tabax dëkk fii mu def ko nii billaahi dina ko gis bala weer bi waxuma la dara bala weer bi dee dinañ ko gis ñu génne la fii nii dafa ñaaw quoi paa bi nu mu nekk nii si koñ bi lii nii moom moo ko tey paa bi trian la nga ni trian la nit nag mënoo ñëw fii sa góorgóorlu ñu héberger la yow nga ne da ngay ñëw di trian de bugg kër gi te loolu mënul nekk ah yow nga am sa ñoom fàttali na Ndiaye mi nga xam ne mooy doom man nag mën naa ne maa nekk première personne bi nga xam ne moom génnee maa njëkk a yem ci mbir mu doon lu ma métti parce que dama di yaay commencé na dama am ay doom sama yaay doon dëkk sama kon tey Ndiaye dem ko mu nekkoon suuf si ko def neex yàlla ñoom ñoom fàkk nañu leen na koy bee mérité wul li ay wax nañ delloo si wat seen xel ci di jaale suñu néew yi nga xam ne dañoo génn àdduna démb diggante unité 14 13 ak 18 dañoo jooy ba sonn kenn nelaw ñun ñu waroon liggéey kenn liggéeyu ndax naqar bi nga nekk tey ñu yeewu amatuñu naqar metti na di wax ne adduna du kër nit ñi dañuy sàkku seen ñaani waajur yi muy seen ndey di seen baay wax dëgg neex yàlla taw na koy béy uuf na ay njabootam fàkki na jàppale na ay rakkam ndax mooy taw meer na koy béy kon nag Ndiaye suñu gën a suñu sœur la dañ koy wax ne dellu si waat leen seen xel lii ñaaw na di masaw nag waa 14 bi yëpp ndax tey Parcelles képp kuy yaay képp kuy doom
doom sa xol jeex na. di lancer appel ñi nga xam ne ñoom ñoo yor autorité Sénégal nañ dellu si waat suñu xel yi xool li ñuy def ñu koy teg ci yoon ndax xam nga ne ku yor ay njaboot gu sew sa kër doo ko joxe ci maali foro wéru tey jii li may wax chaque jour rek nit ñi nañ delloo suñu xel si yàlla te xam na ne àdduna du kër dee bi dafa gaaw ñii dem tey jii ñoom taa soxna Diop tey jii nii wallaahi asi boo xamoon ci seen kees yi la ñuy toog ñii di jàngkat ñii ñi nga xam ne ñu ngi yor seen njaboot démb 14 kii lii ñaaw na kon il faut que ça arrête autorité yëpp taxaw Diomaye président ministre bi ak autorité parcellois yi ñëpp nañ jóg taxaw ñu xeex lii ku ñu dàqali ko ndax kenn du dàqali doom ak ndey waaye nag nañ xam na ne yàlla gëmul nelawul doom ak ndey ki koy dàqale am na lu ci yàlla wax kon nañ moytu te defaraat toogaay. waaye yéen lii bu ko jëlulee lii moom lii du am chance. ah. sax ne ñu remercier ne vraiment loolu mooy yëfu moom soxnaam mu ne il va nous interpeller après dina waxtaan ak jëkkëram nekk revenu ni léegi ba mu demee ne waxtaan ak jëkkëram 3 jours après déggaat ñu ko ñu woowaat ko téléphone mu ne man daal su ma sañoon leen bàyyi waxu kër gi parce que sama jëkkër finalement li moom mooy moom kër gi moom kër gi donc affaire bi def ñu ay ree quoi ñu ne ko bon yow yaa ñu mag une personne boo xam ne que ne tu sais lire et écrire déjà moom déjà acte de vente muy def noonu man mii nga xam ne que ne je suis héritière sax je le figure même pas acte de vente boobu déjà acte de vente booy def déjà di nga dugal au moins sa xale yi mais rien de ça waa ji daal nee na daal en résumé dafa jox sama yaay benn chèque 13 millions ci la ko jaayee kër gi chèque boobu dañ ko soldé en 2010 en 2010 sama yaay amul sax kayitu judd bay am carte d'identité encore mooy passeport pour récupérer un chèque de 13 millions kon daal donc loolu c'est retraçable xam na ñun ñoo ko attaqué justice jël 2 avocats topp ko en civil et en pénal léegi nag comme en droit le pénal tient le civil bi bañ demee ba avancé fekk enquête pénale bi tamit xaw na daw civil bi on était obligé mu taxaw pour pénal bi continuer léegi procédure pénale boobu la ñu continuer ñu ngi toog di xaar juge bi acté juge bi actéegul ce monsieur prend un juge de référé ñu def 3 xam nañ lan mooy juge de référé juge de référé boobu moo gën ne comme ordonnance comme quoi comme papier yi on a écrit Abdourahmane Diouf moom kër gi sortez de la maison léegi nag sortir boobu on n'a pas reçu de avis rien chaque fois juge de référé bi dañuy dem pour wax que ne y a d'autres procédures pendant yoo xam ne que ne ñu ngi continuer rien amuñu gain de cause kon daal joxuñu leen dara koy wax pour ñu xaar dara rien un avis dama demoon ni hôpital ñëw ñu wooma waa koñ bi wooma ne ma ñu ngi génnee sama yaay lañ fi fekk ak sama mag boo xam ne que ne elle va pas trop bien léegi ñu génnee noonu bagage yi les bijoux en or gisuma ci dara ñu ni woon ci armoire bi nee nañ ñoom xamuñu fan lañ ko def mu ngi noonu bagage yi sànni nañ ko kon daal buñu déggee sama goro yaay ak sama mag bi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay Fatou Ndiaye Ndiaye moo génnee ndeyam voilà c'est ce qui se passe en résumé boo jël këru baayam daal ba ko neexalee jëkkëram léegi anam moom wax ji yëpp mu ngi ci kaw sànq ba tey ak ay doomam ñu ngi reetaan di foo pourtant da ngeen yéex rek mais sànq ba tey ñu ngi jubilé waaw elle jubilé même ñu ngi instant yaay mi ngi ci kaw ak ay doomam d'accord yow bi nga ñëwee nekk doom aussi nga gis ñii di jëndal seen ay yaay kër ñu génnee sa yaay c'est déplorable mais comme niñ koy waxee jigéen mooy jur lu nekk voilà jigéen mooy jur lu nekk xam na man mi nga xam ne que ne elle a
25 ans de plus que moi je n'ose pas faire ça à ma mère donc mu ngi noonu jigéen mooy jur lu nekk sant yàlla alhamdulilah c'est pas un problème le problème sera réglé voilà ñaaw na parce que jigéen na ñëpp xam nañ lan mooy ci jur voilà dara jarul ci àddina boo amoon sax 1000 kër yow jaral la xanaa nay jàpp nay xuloog sa ndey wala sax sa ndey di mer ndax kër waxuma la kër goo xam ne leer na la que sa bàyyi moo ko liggéey parcelle yàgg nañ fi ñii ils peuvent être témoins cette maison a été bâtie par mon père ak sama yaay ñëpp ñu teg seen bët xool ba mu toll nii paa bu gaañu depuis 92 kooku takk sëram ba 2010 Abdourahmane Diouf soog a dugg ci kër gii nii ku téye kër 92 ba 2010 di nga jaay kër ah et sachant même ñi xam sama yaay xam nañ ne que ne kooku alal dafa ko muy dara mais comme on dit alalu àdduna daal moo jaral doomu aadama yi. d'après lii seen avocat lan la wax. bon suñu avocat on a 2 avocats maître Amdi Nar Ndiaye et maître Dieye. maître Amdi Nar Ndiaye instant yi dafa am audience 3-1 mu ngi ñëw nii mu ci yoon bi. maître Dieye aussi elle est en route. d'accord merci beaucoup. merci madame. courage à vous. merci.